xew fan yi ci suñ jàmbaar ji gaynde gii di Albadri nga xam ne yàllaa koy liggéeyloo boog laa bëgg a wax. dama gis comme moomin yooyu di ko saaga ku mel ni kooku mooy wañ a tudd nit ñi di ci am lu leen naqari sëñ bi lu tax ngeen ci am lu leen naqari loolu moo war a am maanaam bu amutoon kenn ko koy saaga damay xam ne ndekete moom li mu nekk du dëgg xanaa xamu leen ne daa bokk ci yàlla suñ borom li muy wanee ne nit ki mu ngi ci dëgg mu boole ko ay noon di xool ba xam li muy def dëgg la ci moom maa kaana kabiroon xat fi asrin illa kaana lu adun mina safala waaye da ngeen di xool ñi koy wax lu ñaaw par exemple ku mel ni xayawaan boobu di tons boo jëloon ñaari waajuri tons nga teg Albadri teg tons ne ñaari waajuri tons tànn leen xam ngeen ne ku ñuy tànn wax leen seen digganteeg yàlla xam ngeen ne kon Albadri la yaayi tons di tànn ak bàyyi tons parce que tons du doom di waajuram gërëm sëñ bi kooku moo mën a saaga ay tariixa di saaga ay Albadri mi te Albadri ma ni ma ko xamee ak kak koy jële goo xam ne ab sareet la lépp la mën a engagé moom bu dëgmalee aw yoon yii sax li jëntuwu ko mais yéen nit ñi ñoo war di comprendre ne dañoo toll ci jamono joo xam ne nii dañuy ŋàññi kilifa beneen bi lii Albadri réussir di commencé xale yëpp di intéressé wu ci alxuraan dafa metti franc-maçon yi dafa metti lobby yi dafa metti saay-saay si dafa metti ñiy xeex diine moo tax boo xoolee dañuy teg yoo xam ne nii loolu dañ koy bëgg a fay moo tax fi mu ne nii nit ñëpp dañuy détourné wu ci lii nit ñi di wax ak ay saaga ay yooyu ba tax fi mu ne nii un mois bi yëpp ay challenge la waroon a doon ci alxuraan yi bu ko defee gone naan bàyyi yóbbu ma daara wala yaay yóbbu ma daara ngir maanaam mbir yi parce que àdduna loolu loo gis lu nekk promouvoir te xale day roy léegi nag noonu l'islam yi ak lobby yi loolu lañ xam il faut ñu nit ñi di comprendre mais loolu dafa bokk ci stratégie maanaam xam nañ ne lii mu réussir grand théâtre ñoom seen foy ak seen caaxaan yi sax pour ñu réussir ko ay mois lañ koy tëgg dépensé ci alal ju ne moom mu ñëw suba lëmm nit ñi di daw di ñi amuñ place di jënd place mais il faut ñoom ñu créer ñoom ñi nga xam ne ay noonu l'islam lañ loo xam ne nii day fay buñ sañoon loolu du avancé kon Albadri moom ni ma ko xamee xam naa tey waxtaan wi sax moo ci ëpp solo mooy yi nga xam ne moom la ñuy dalal suñu jàmbaar ji di sëñ Xaadim ngeen waajal nag la set xam naa après sax naa teg affiche boobu mais dañoo bëggoon a ba tàmbali rek gërëm Albadri ne ko mu ngi ci yoon woo xam ne nii maanaam ñi koy wax dara moom kooku yàlla lañ amal affaire parce que yàlla bu la jiitalee di la liggéeyloo birage man baarase nii lay ngay àndal kooku léewtoog yow yàlla lay léewtool moom ma ngay continuer di wëy di liggéey li muy liggéey te saa su ne day gën a neex léegi nag ñi ñoo war a xam ne daa am ay nooni yàlla ay nooni alxuraan ay nooni diine l'islam xool leen wahabiye yi tey laa xam ne ñoo gën a asaru ci àdduna sëñ bi def ay poste di wax lan moo tax ñoom seen mbokk yi la ñuy wooyee seen mbokk yi mooy seen mbokki musiba yi rek di partager lii nga xam ne Albadri daf koo liggéey naan ki nga xam ne bokkaalekat la même bu dee da ngeen jàpp ne bokkaalekat la mooy alxuraan ji moom xanaa du bokkaale li mu doon def grand théâtre moom xanaa du bokkaale ngeen tasaare loolu nit ñi jëriñu ndekete yéen diine l'islam mu ngeen xeex yéen alxuraan ak sunna ngeen doon wooyee ndekete moom ngeen xeex yéen a mën a taxasub yéen a mën a parparloo yàlla nag da leen a njuuy da ngeen a yaakaaroon ne yéenay dox ci alxuraan ak sunna yàlla jël waa tariixa yi jël ay gone yu ndaw sol ci ñoom alxuraan di ko yëkkati di ko wane di ci wane liggéeyu mag ñi loolu métti leen métti seen xol yi bu ngeen sañoon ci seen kulliye yi seytaane yi lay génnee te du fa génne seen kulliye yi ay mbaam xoo ko fay génne ak mbaami àll ñu réer ñiy taxawaalu ñoo xam ne dañuy saaga ay kilifa ñu tekki dara da ngay gis ku def ca kulliye ba ay at génn doo xam ni ñuy serloo maanaam boo sawee ni nga mën a laabee ba set yàlla moo dindi tawfiix ci yéen parce que yàlla da leen a liggéey loo wut sëñ bi Albadri nag fii la nekk ci al azhar yi yenn saa muy taañaañal di taxawaalu ne ci mbedd yi sol maraakisam yooyu ba muy doog a commencé nit ñi di ko diingat ndekete yàlla bu lay liggéeyloo day bàyyi ñëpp teggi seen loxo moom mu jàppale la wallaahu yaxsimuka minan naas yàlla lay musal léegi nag ñii di saaga da ngeen a man gis nga bu ma gisee kuy saaga nit ku baax sama danaa ko naqarlu de parce que
ndax boo bëggee lu baax waroo gi boo amee soppe bëggoo kenn koy wax lu ñaaw mais da nga xam ne lii mooy sunna si yàlla teg ci kaw suuf noonu lay doxee ba fi yàlla wàccee maam Adama la wàcce Iblis yónent bu mu wàcc noonu ba ci Seydina Muhammad mu wàcce Abu Jahlin defeyaa bu mag boobu ak Abu Lahab wàcce sëñ bi wàcce tubaab yi kon beneen cuuj bu mu fi wàcce tamit dana wàcce beneen as cuuj su bon muy lay xeex waaye xeex bi fu muy mujjee da ngay ne xool ñiy saaga kilifa yi ñan lañ xam nga bu doon ay borom xam-xam ñu jàng am diine ñoo taxaw di ŋàññi kilifa yi dañ naan matees naa tey kat parce que kii koy ŋàññi ku jàng la ko xam la ko ràññee la waaye ay fenkat ay taxawaalukat ay njaalookat ay maykat yàlla ay ancien rappeur ay ancien défaillant ay ancien sàcc ay ancien receleur kese ngay gis ñuy saaga kilifa yi mais loolu suñ bi nit ñi nañ comprendre ne lii moo war a am wala dañoo bëgg ñëpp baax nag benn yoon loolu mënta nekk dafa am xisbullah am xisbu shaytaan loolu yàllaa ko wax ci alquran waaye nag fu muy mujj moo am solo albadri daal ña ngi koy ñaanal bu déwénee nañ dem arena franc-maçon yeeg lobby yeeg défaillant yi borom ñaari tur yi wahabi yi moom mbooloom iblis moomu ñooñu noonu ñii ma lim nii ñooy mbooloom iblis mi wahabi yi ñoo koy coordonné ñuy gën a xataraay di gën a xaru tariixa yi seen gone yi di gañe concours yi di ko yóbbu Louga ak ay Daaru Muxti ak ay Tuuba ak Tiwaawan ak Medina Baay kulli yi ñu naan seen kulli yi ak alxuraan ak sunna am moos sax du fa génn maanaam mënuñoo gaña sax kayitu journal lu ngeen doon ana laa ilaaha illallah yéen a bon yéen a torox yéen a yow maam tey ay saaga moo nekk ci sama làmmiñ wi ne ma bëgg koo génne waaye mënuma koo génne ndax ay saaga xawma ko waaye daal yéen ñii di saaga albadri ñun xamoon nañ ne danañ saaga albadri parce que lii mu réussir ko réussir seytaane il faut nag mu jóg ci yow seytaane buy jóg ci yow kay ina seytaane la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim da leen di wax yu yéen defe yaam yi bu ko defee ngeen di jàllale mission looloo fii am nag maa ngi jégalu bu baax ci guddeel gi kon ngeen may ma tuuti parce que lii dama ko war a jàllale tuuti ngeen baax bu ko defee en attendant ma jox leen kàddu gi yéen ñëpp ngeen ñëw parce que lii dafa ñaaw sëñ bi doomu Sénégal bët bu seen ngeen gis caaxaan yeeg fecc yi foy ay gone yoo xam ne ni dañoo të seen waajur amuñ lu leen seen waajur amuñ lu leen neex ko fi génn àdduna wan ginnaaw doom yu mel noonu torox nga ci àdduna am gone yoo xam ne nii li ñuy fésal mooy yàlla ay film yi nga xam ne ay taxawaalu ay fóonanteeg ay yu bon yoo xam ne nii loolu lañ yëkkati ba ca kaw di ko tamtamal te loolu du dara Michael Jackson fii la fi jaaroon mas naa seetaan benn concert boo xam ne ni ci YouTube bi laa ko gis nit ñi di jooy di xaru anama tey mu ngi ci biir suuf si kenn xamatul lu mu doon kenn tuddatu ko sax doo dox sax ba dégg kuy wax ay waxam waaye lan moo tax ñuy wax tudd suñ mag ñeeg di tudd nit ñu baax ñi waa amaamaa yan faxu naasa fa yam ko su fi lardi yàlla nee nañ liy jëriñ ñiy jëriñ nit ñi ak li nga xam ne njëriñ la ngir nit ñi day sax ci kaw suuf caaxaan nag sëñ Tuubaa nee na alxaqu dëgg saabitun mooy sax wa amal baatilu ay neen ay fenaki caaxaan wa in xalaa su kawe woon ba ca kaw fa saafilun defe naa wa saahi ci suuf la jëm day nax saay léegi nag yàlla mi nga xam ne moo defal Sénégal dëkk boo xam ne nii dëkku tawféex la dëkku ndimbalal yàlla dëkk lislaam malgré yi ñuy ji nag yi ñuy waxal wallahi Sénégal nawuñ kenn ci jikko ju baax nawuñ kenn ci mbaax li la koy wanele bi ma gisee jigéen ñi ñu ubbi grand théâtre bi ñuy daw nga xam ne mënoon nañoo daanu sax gaañu lan moo tax déglu alxuraan ni yàlla suñ borom bi mën naa am ñoo mën a yem dañoo matadi yenn saa ñu def ay njuumte waaye ñii da leen leer na ak mbaaxan ci ñoom sëñ bi ku leen fa indi kan la albadri mi nga xam ne suba ngoon mu ngi ci oto yu yàqu yeeg ci carapri yeeg ci njaganjaay yeeg mu ngi ci jaaykati xar yeeg mécanicien yi dawalkati jakartaay fu ne di dugal alxuraan ji ci ñoom di leen fàttali am na ñoo xam ne nii tey takkuwaat nañ dellu di nafaraat damaa mas a dégg oustaz Alioune Sall mu baax mi mu daan ne dafa mas a dem Màkka ñu ndeysaan ñu ànd ak benn maire ñu dugg ci jumaa ji
ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy wàcc kaamil maire ba ndeysaan ñëpp di yor ay jukki moom yorul jukki loolu metti ko mu ne wallaahi bu déwénee mu dogu suñuy jàng dinaa jàng moom ñëwee ñibbisee Sénégal dafa laxasaayu fexe na ba mokkal amayata ba ci suuf moom moo am fulla ñaari isibam bañ demee ñu jox ko jukkib suuf bi mu jàng amayata ba naasi loolu mooy jom te Albadri da ci liggéey boo xam ne waxuma la sax mag ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon nafar gi topp wutum dërëm mi topp àdduna bi mais gone yi nga xam ne dañuy wax seen baay dugal leen ma daara parce que dañoo gis ay gone yuy def ay exploit ci alxuraan ci daara yi ci boppam sax dañoo gën a jàjjuwaat di gën a xiirtal seen gone yi sëriñ daara yi gën a takkuwaat parce que Albadri dafa nekk safara soo xam ne nii da leen a taalaat xam nga nit dana nekk jàmbaar waaye soññ bi des na boo ñëwee nag aj baar bi ku nekk day wane njàmbaaram Albadri fi mu ne nii loolu la def parce que dañoo gis loo xam ne ni daara mosu koo réussir mooy sëriñu daara bu masaana woote waxuma la kii ci kër sax laa la wax du fees bu woote woon ci pantere sax du fees tey ñu yóbbu grand théâtre ba nga xam ne dañ ne nit ñi dem leen ñibbi te ay sénégalais ñoo ko ñëw sénégalais yi yéen doon jiiñ bokkaale di leen jiiñ dañoo gannaawal yàlla dañoo gannaawal yónnent bi dañoo gannaawal diine l'islam ñoo ko fees ñii di jënd ay place 5000 francs ki def loolu ku ko saaga wala nga ŋàññ ko yàlla nga saaga alxuraan nga ŋàññ waaye nag loolu dafa war a am parce que bu amutoon dañ naan kon kii li muy liggéey yàlla nanguwu ko yàlla pour mun xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ammar ibn Yaasir yëfari màkk yi mas nañ koo jàpp di ko mbugal naan ko na ngeen ma baal saagaal yonent bi ngeen baal ma allahu akbar ci wax ji mbugal mi bi mu taree mu tàqale kook sagoom wax lu ñaaw saaga bi diggee ci yonent bi ne man torox naa yonent bi ne ko buñ la defatee lañ la defoon jaaraatal fa nga jaaroon parce que yonent bi loolu ñu ko wax est-ce que daa tee mu nekk sangu mbindeef yi est-ce que daa tee mu nekk yonent bi nga xam ne moom la yàlla tànn texe gi di jaaree ci moom déedéet ay saaga du dara ay wax yu ñaaw du dara xam nga lan mooy dara jullit ñi wala nit ñu baax ñu tedd ñi wëlbatiku ŋàññ la waaye ñoo xam ne nii ay njaalookat ay moykat yàlla ak ñoom dañoo échec ci seen àdduna tons mi nga xam ne bu toogee ci seesam bu tons bu nekkutoon TikTok bi fu mu maanaam ku koy xam ci àdduna tons bu yàlla na maanaam tur bi sax tonso bi ma nekkee Casamance tonso mooy njugub turam yi loolu rek la may jox saa sama ko tuddee sama xel day dem ci tonso mooy njugub ci joolaa nga xam ne ay musiba yi doomu aadama lañ ay grand pape xoola kooku boo xoolee boppam bi ni mu rëyee ay pooba ci nekk ngeen baal ma ci maam xel fi place bi xel waroon a nekk ay dem àll ci nekk da nga koy gis làmmiñ yu rëy lool mu naan ay usine lu tax tabaxuñ usine moom daa mel ni dañ koo traumatiser ak usine moom xamul ne daa am beneen usine boo xam ne nii mooy gën a valorer wala maa dee mu naan tabaxi usine mais lii Albadri def usine gënu ko rëy usine yàlla ci lay xëy ndax ñun suñ sëriñ dañoo jàngaloon ne ku yàlla xar sa gémmiñ gii la cay dem moo la ko warlul daa am beneen pax nag moo xam ne nii yow la fay ne yaa ko warlul sa bopp nit ñi di xëy di ci dem suba ngoon man damaa xool wahabis yi ak franc-maçon yi ak góor jigéen ñi ak défaillant yi ak ñiy xeex l'islam seen méthode benn affaire la muy dañoo bëgg a dindi kilifteef bëgg a dëkk maanaam ñàkk loo fayda taalibe yi bala maa dee ñu naan leen yéen dañ leen yóbbu ngeen di bayal sëriñ bi léegi après sëriñ bi dama jaayanteeg moom jikkoom doy ma diineem doy ma xam-xamam doy ma ragal yàllam doy ma ak wilaayaam doy ma ni ma gëmee yàlla gëmee ko yonent bi gëmee ko alxuraan gëmee ko malaaka yi noonu laa gëmee sëriñ Touba Mbacké noonu la Tidiane bi gëmee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif maanaam lenn lu ma ci bàyyi naa lépp xam nga ko weddi malaaka yi fi mu ne nii wala nga weddi alxuraan génn nga ci diine ji maanaam weddi waale nga yàlla man nag noonu laa mel ci sëñ Tuubaa bàyyi sëñ Tuubaa bu ngeen déggoon ñu def naa ko tey bu leen laajte ndax maa ngi ci lislaam mooy génnaale naa billahi wallahi wal kitaabi léegi nag ginnaaw loolu ba mu amee sëriñ bi ma jaayanteeg moom mu may yar jëlee ma ci ak caay-caay ma xam ci la ma nekkoon man avant may nekk dëgg-dëgg taalibe di may jàng xasida mu raxas sama xol bii ma rusa njaaloo man ma rusa jël sama tuñ yi teg ko ci lexub jigéen lu tax dama di taalibe ñu yar ma ci tawxiid yar ma ci looy def ko ngir jëm yàlla ci sa alal gi ko génne di ko jox yàlla comme ni ko saxaaba yi doon defee
te loolu dañoo am résultat li ñuy ndamoo ci Sénégal tarixa yi ñoo ko fi def jumaa yi gën a tedd ci réew mi tarixa yee ko fi liggéey université yi ñuy jàngee diine di fa yar ay nit ñu génn doon ay mufti tarixa yee ko fi def concours alxuraan yi gis ngeen résultat bi diine Sénégal doo nga gis diine jaraleen ñuy tabax ab raay jëlee ko région ba jëlee ko département ba ci biir muy Jurbel boog ba biir Touba ngir indi ay matériel defuñ ko ngir leneen jumaay Touba ngay gis ñu ne la bañ koy tabax xeer yi ñu ko doon fondement yi 7 kilomètres lañ ko doon jëlee muy ndokk te dañ ko doon yenu ci bopp teguñ ko ci camion teguñ ko feneen sëñ bi di lii ay nit def ko fi benn boy boo xam ne nii bu sawee xamul na muy seerloo comme ni ma leen ko waxee léegi ñëw naa la ñii nekkuñ ci sunna moom moo ne ci sunna léegi ñàkk fayda googu kañ lañ ciy génn ñun Sénégal fi mu ne nii ñun waruñu woon a nekk ci TikTok bi sax naan dañuy wax naan mag ñi ñoo nekk ci dëgg ak ñoo nekk ci sunna de déedéet gone yi dañ leen a waroon a recenser ñaf leen mais comme que téléphone moo yàq àdduna bi ku nekk sa ginnaaw téléphone ngay ne di wax ñii ne Europe ñii ne Amérique mënoo ci dara te bëri na gone yu doogu judd comprendre wuñ li xew moo ñu sonal ñun moo tax ñuy perte suñ temps di wax mais ku xam la xew xam nga ne wahabis jërta perte sa temps parce que diine ñoru ko parce que ku diine ñor boo gisee lii ñu defal alxuraan nga gis ndëng tëgg ak mbon gi ni mu yàqoo ci Sénégal kuy jàppale Albadri yow moom nga waroon a jàppale mais ngay poste naan kii kenn waru ta partager ab liggéeyam parce que bokkaale kat la moom ko muy bokkaaleel ak fen yi ngeen fen dagg vidéo mu ne man yàlla laa gëm lépp luñ am ci man moo ko ciy def ngeen dagg foofu fi muy waxee Sëñ Tuubaa ngeen dugal ko ci léegi loolu ku ngeen ne nax yàlla ngeen ne nax wala seen bopp ngeen nax wala da ngeen ko bëgg a jaxase askan wi ak bu ngeen paree ci loolu ngeen def lan mooy atteem ci lislaam maanaam ay fenkat ngeen wala ay naafeq ngeen wala ay yàqkat der ngeen wala li ngeen def da ngeen ciy am tiyaaba allahu akbar wahaabi yéen a bon yéen a rusloo lislaam yéen a ñàkk jikko yu rafet ana sunna ana innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq la ilaha illallah bay boo ngeen santaat yàlla yéen ñi nekk ci tarixa yi yéen ñi ànd ak mag ñii parce que lii taalibe mag ñi di liggéey ñii ci alxuraan ci ñii ci xam-xam bi xoola concours bi amoon Maroc fa weer yi passé ñetti prix lañ fa teg ci xadis waa ñiy wax ne sunna la ñuy dund te sunna moom xadis a koy jàngale ñaari prix yëpp murid yee ko gañe ci tarixa yi lañ bokk benn wahabi yee demul sax bay bokk ndax xamuñ dara fenn lañ fi nekkee ak coow lu bëri nit ñi nag ñu ngi alhamdulilah ñu ngi commencé comprendre parce que xam nañ ne ñii ay saay-saay lañ ay défiant lañ gis nga man xool bu naqari laa àndal tey parce que mais ba tey tamit dama àndaale mbégte parce que maanaam ñi ŋàññi kilifa yi ak di ŋàññi Albadri mi laa xool ba xool seen catégorie ci gan catégorie lañ bokk maanaam yaa ngi dégg da ngeen ma baal tons mu ne maanaam kuy ñi bokkaale nañ dem ci seen mbindi sëriñ yi nga xam ne ay njaaxuma ci nekk saaga sax wax ñu ca bu bon te bàyyee ñu suñu alxuraan yi moom boo ko bàyyee woon sóoratul falax sóoratul ixlaas laa bëgg a wax daat koy juutal bu la wallaahi mënu la koo arrangé laat boo ne ko woon léegi kaamil baa ngi nii waxuma la kaamil sax sóoratul ixlaas a ngi nii léegi dañ ko wëlbati inversé ay arrangé waat ko ba mu baax xul huwallaahu ahad ñëw dégg nga boo walam yakun lahu kufuwan ahad bu boobaa du la ko mën a renseigner waat kooku li yoonam ci kaamil bi kon loolu ñoru ko koo xam ne nii sëñ bi day yéeg ci ablaay ne pour débat am il faut ñu joxe xaw ma ñaata ci xaalis ñii dañoo torox ci àdduna léegi nag ku torox rek moo mën a xool ku mel ni Albadri mii sëñ bi waxuma la sax ci alxuraan yi mais li muy dimbale ci ayu nit sëñ bi daara yoo xam ne nii day senn gone yi di taa di am ay góom di am ay warwaraan yéen ñi jaar ci daara yi xam ngeen dañuy wax man daara yi Baye Mamour Diop ay warwaraan dafa amoon yenn saa dañuy dugg sa yaram wi di ci dox te jamono ji nit ñi wératuñ bokkut ak ñun suñu genre temps yooyu nga xam ne ay kàkk lañ a warwaraan day dugg sa yaram wi nga kos bere almet jaare la ko ci mu lakk dee nga bënn ko génn ko instant bii nag loolu mënatu na xale yi lu leen dal ñu feebar ñoo tubaab yam ay élevage lañ sëñ bi muy tabax ay mbaar yu jàppandi di defaral donga daara di leen teral ba donga daara instant bi faalee tut ab élève ñun ñii ba ñuy jàng daara boo gisee ab élève sëñ bi dañ koy solal mbubb mu rafet jox ko mburu defal ko ci thon ak mayonnaise jox ko juróomi dërëm booba juróom moo amoon nga xam ne boo génnee da ngay jënd ay muuraake yëpp ñun bu ñuy jàngi daara ab kiloot bu bon la ñuy sol def tànki neen te xaabar yi
boo lekkee ay njaxas ngay lekk loolu boo nekkee xale da ngay ñëwee jàngkatu école moo tax ñu ci bëri dañ daan wax bàyyi génneel ma daara ja yóbbu ma école mais léegi benn donga daara faalewut benn élève yi kay ñoo mujj fan parce que dafa am ay jàmbaar yoo xam ne ni dañoo dindi complexe ci daara ji benn donga daara faalewut benn élève lu élèves yi sax ñoo mujj di daw dem ci ñoom parce que xam nañ ne lii ñu nekk mooy dëgg li ma bëgg a wax lépp mënuma ko wax billaay walaay wa taala waaye daal métti na lool ci maanaam yi ñuy dégg waaye tamit neex na ci xol lool parce que dañuy xam ne lii moo war a am ci àdduna il faut ñuy nangu ñuy wax lu ñaaw suñ kilifa yi maanaam pas nangu ko nii nit di la ko wax nii mais ñu xam ne loolu dafa war a am bu ngeen gisee maanaam moo am da ngeen war a xam ne lii c'est normal dafa tàmbali ca maam Adama ak Iblis la tàmbalee woon dafa war a amaan nag loolu mooy wane ne gis nga bu ngeen jàngoon téere sëñ Musaa Ka boobu nattoori kerkeraane lawli yaay mu ne nattub jullit day yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaama la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbiram ya faaw nga muñ nattoom ba aw ca tànki mbër yëpp la nablu wannakum jëm waxoon a tax kon am na yónent yoo xam ne nii dañ leen a rendi teg ko ci ab palaat te ki ko rendi ngir njaaloo ak jigéen a taxoon mu rendi ko am na yónent moom dañ koo xar ci digg bi xoolal ma Yaxya nattoom ba dootu am ci Sénégal noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal Jibrilu ne ko bu ne dootu def marsoolu Musaa Ka wax loolu yeneen ba xoolal ma yeneen ba ñu naan Ayoba sax yaa ko daa xëccoo di wat ne koo ba te teewu koo sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naa ko neemal abdu ñoom imam Malik ñoom imam Shafi ñii dañ leen a dóor ñii ñu tëj leen kaso fa lañ faatoo yàlla mooy doxalee noonu ci kaw suuf sii bala nga fee tedd da ngay bëgg a dee waaye ñi nga xam ne dañuy toog ci seen ginnaaw téléphone yi di saaga nit ñi ngir dund di ŋàññi nit ñi ngir dund te yàlla ni mu fonkee deret doomu aadama ni mu fonkee derub doomu aadama nga xam ne ku xas ab julli dañ laa war a caw ay yar ñoom nee nañ ci loolu la ñuy dund maanaam loolu yàlla tere ñoom maanaam buñ ko defut duñ lekk bokkut ak ñun ñi nga xam ne dañ ñuy jiiñ ay bokkaale ak di ñuy jiiñ exploitation man de d'accord naa par exemple su ma nangu woon ne man sama sëriñ damay exploiter ma koy bayal di ko liggéeyal waa après man maa ngi béy maa ngi liggéey yow lan nga am loo am te man awma ko man mi nga xam yow mi nga xam ne bayoo kenn liggéey loowu la da ngaa am kër te awma kër da ngaa am soxna te awma soxna da ngaa ami doom te awma doom da ngaa yor compte banque te yoruma compte banque te man au moins man maa ngi liggéeyal nit yàlla di ci am yaakaar pay ëllëg ci suñ borom yow nag defoo loolu ba pare ñi koy def nga leen di ŋàññi te rawoo leen ci àdduna kon doo xoolaat sa bopp nga xam ne doo dara ñun dañoo comprendre ne yàlla suñ borom mooy wërsëgal jaam ni li koy maye nag mooy ñàq ñoo leen ci ëpp jom fop parce que suñ sëriñ moo ñu ko jàngal ba dafay dikk fekk àdduna bi taq ripp ak sobe ak moy ak topp nasaraan si ak topp buuri àdduna yi mu ne fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini man yàlla doy na ma doyloo naa ko bàyyi fi dëkki maamam mënoon na ne sama maama sanc dëkk bii damay ñëw bu ma fi kiiwut sax ma dagg fi sama terrain yu baax dëkk fi maak sama njaboot mu wàcc fa lépp dem sanc Touba ay ngeer ci la tool bi mu koy sanc ay ngeer ba ñuy ñëw pour nga bañ a réer da ngay xàmmee ngeer gi da ngay dagg pour fi nga jaaroon nga mën fee xamaat mu toog fa di bind wajxal bihi daariye kal madina barakatan wa kaxbatal masoona defal sama dëkk bii te ba mu koy wax ay ngeer a fa ne def ko ni madinatul munawara wajal bii daariye kal madina barakatan ci barke wa kaxbatal masoon ak màkka waj bu laxal xayra minal jihaati as setti wak fi xaaxanil afaati fépp fu xéewal ne kaw ak suuf kanam ak ginnaaw gauche ak droite na ñëw ba tey mu nekk deuxième ville ci Sénégal sur le plan démographique sur le plan économique ñooñu ñoo liggéeyal yàlla sëñ bi kooku ñu amee jom yow ba nga juddoo sa kër baay ba tey génn goo fi mënoo wóor sax wut sa kërug bopp ngay fontoo ñooñu noonu dañu xam ne kon da ngaa tekkee di rek kon man taalibe yi nañ féexal seen xol yi kilifa yii yéen da ngeen leen a topp xam leen ngeen ànd ak ñoom ci mbaax ci jikko ju rafet na yónent bi àndoon ak saxaaba yi ñuy dégg lu ne ñu koy dégg ku ànd ak kilifa gu baax tamit da nga dégg lu ne waaye bu dee da ngeen a ànd ci dëgg te yàlla rek tax
mu lay digal lu baax di la tere lu bon ngay def lu baax di moytu lu bon boo juumee mu jubbanti la kooku waratoo ragal ku la xas parce que xas daa bokk ci liggéey bi waratoo ragal ku la saaga daa bokk ci liggéey bi waratoo ragal ku la def lenn lu ñaaw parce que loolu daa bokk ci liggéey bi sëñ bi ab jullit nu muy ragalee sëñ bi ab jullit man TikTok bii da ngay jël sa yaram bii jël sa lépp jaay ko yàlla yonent bi li gën a sedd luñ la war a def sax mooy ñu ray la nga génn àdduna te xam ne ku la rayit dana la fekk si waat yomal xiyaam rek sa kon ma naan ay xasaw yu ñàkk fayda yi sëñ bi albadri ca kaw ca kanam ñii di ko ŋàññi lan la leen Sénégal yaakaaree yéen ñi ŋàññi albadri ñëpp dem leen laaj seen waajuru góor ak seen waajuru yéen maag albadri buñ la waxoon tànnal kan nga ciy tànn yow yaay wala yow baay sa baay ak sa yaay buñ nekkul nit ñu doon wax kat lu du dëgg danañ ne la albadri mii duñ la maanaam daal la albadri sax moo ñu la gën a parce que yow tekki woo dara ñàkk tekki dara moo tax ngay saaga sa morom moom kii nit ñu sax du seen morom waaye noonu lañ ko mën a waxee kon maa ngi leen di jégluwaat bu baax waaye daal vidéo yi albadri yi nañ ko dagg muy gën a kon 1 mois bii seytaane yi ak yàqkati lislaam yi ak ñi doon xeex lislaam ak ñi nga xam ne ñooy promouvoir fecc ak caaxaan nga xam ne lépp lu jëm ci yàlla da leen di metti seen xol yi inna lazina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillahi yàlla nee na yéefar yi dañuy dépenser seen alal ngir di jéem a gàllankoor yoonu yàlla fa sa yunfiquunahaa suma takunu alayhim hasratan aw kama xaala suma yuxlabuuna yàlla nee na danañ ko dépenser waaye pertement lay doon ci ñoom te nañ leen di gañe aw kama xaala law damaa mer mënumaa wax dara lu baax waaye nag na jullit ñëpp santaar yàlla te xam ne yàlla ngi leen di xool mu ngi leen di bàyyi xel te dana leen dimbale wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina saxaaba yi tolloon nañ foo xam ne nii dañuy wax mata nasrullahi ay waay kan lañ dimbalal yàlla di ñëw mooy wax naa yàlla dañoo fàtte alaa yàlla ne déedéet inna nasrallahi xariibun mu ngi ñëw de bu leen yàkkamti waaye nag pour ñu dimbale la il faut ñu natt la ba xam ndax yow ci dëgg nga nekk wala nabluwannakum hatta na'lamal mujaahidiina minkum sëñ bi nitu tariixa sëñ Tuubaa sax nee na ku ragal doo ànd ak man kuy ngestal doo ànd ak man ku yàkkamti doo ànd ak man te li sëñ Tuubaa wax moom la mag ñëpp wax boo nekkee nit tariixa da ngay am jom da ngay mën a gëm yàlla da ngay mën a wéetal yàlla da ngay mën a ndax wéetal yàlla ak gëm yàlla nii ko coow yi nit ñi di coow fii naan tawhiid ak bokkaale yooyu waxi kaw la waaw gëm yàlla ci biir ak ci biti ndax naafiq yi dañoo gëm yàlla ci kaw waaye ci ci biir ay defeyaa lañ kon nag maa ngi leen di baaluwaat bu baax xam naa ne mbokk yi wax wi yàgg na lool te amul benn njariñ waaye lii lu métti la ci ab xol ngay gis nit koo xam ne nii day xëy suba ngoon di liggéeyal yàlla di yëkkati di nekk ndamalul lislaam Sénégal liñ leen xamee ci ak njullit ñëpp waroon ko rafetlu ay nit taxaw di ko ŋàññi na vidéo yi gën a jàllaxoo ku xëy boo mënee def vidéo albadri teg ko fi muy tariloo gone yi ñu xam ne loolu moom metti franc-maçon yi moom metti lobby yi moom metti say-say si moom metti wahabis yi ba tax ñuy wut loo xam ne nii day tax information bi gaaw a arrêté parce que buñ toppee saaga yi wala ñu topp yooyu noonu day tax nit ñi ci boppam fàtte loolu noonu ba delluwaat ci foy ak caaxaani te maanaam 1 mois bi yëpp albadri kese lañ war a dégg alxuraan kese moo war di jolli moom lañ war di teg ci profil kon ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax sëñ bi xaar ma njëkk laa jox xidmatul muslimin xam nga Balla Aïssa yaay suñu sëriñ maa ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax di leen ziar bu wér di jégalu ci kàddu gi xam naa ne dëgg na lool. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. Sëñ Ibra Faty maa ngi lay ziar bu baax di ziare suñu Obayd ak sëñ Xaadim Silla ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk suñu oustaz Ndiaga Seck maa ngi koy ziar moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir cappaango bi waaye maanaam mbaam moom xaw ma naan albani abu albani ba mu gisee maanaam mu poste loolu sama xol bi da doon bëgg a génn daa wax maanaam waaye nag lii dana ci baax ndax ñi nekk ci seen biir ñoom te nekk ay victime nga xam ne xamuñ dara ci ak wahabisme dañ leen a naxee ci baatub alquran ak sunna danañ xam ne ñii njëkk du ñuy nit ñu baax albadri kenn mos koo dugg gis muy wax ci wàllum pas-pas di wax ne man nangam ak nangam ak nangam
benn yoon lañ moo ko sa gis mu wax ci te booba xam na xëy na dafa dem ba sës looloo tax mu wax ca talam wax sax dara ayu ca mooy ka ku lay tere maanaam joxe addiyee kooku ma ngi lay cotiser loo te loolu mooy dëgg koo xamante ni mi ngi lay tere dem ci ay ndaje diine mi ngi lay demloo ci ay séminaire comme noonu ñu koy tuddee ñoom rek te loolu lépp di ay màggal yu ñuy def yooyu yi la wax te loolu mooy dëgg ku lay tere jàpp ci mbindum Sëñ Tuubaa mi ngi lay teree jàpp mi ngi lay jàppaloo ci mbindum Ibnu Taymiya amut ci lislaam koo xam ne daan man ci yonent bi lay jëlee directement amut maanaam il faut nga ab sëriñ boo xam ne ci ngay dellu di référence woo ci moom waaye ñoom sëriñ sañuy dellu di référence woo ci ñoom sëriñ soosu dañoo nekk ay sëriñ yoo xamante ni sëriñ yu bon lañ sëriñ lañ yoo xam ne la ñuy jàngal doomu aadama bi tey rek maa ngi am ku ma koy wax ma ne ko imagineel xale boo xam ne xamul dara xamut maanaam ba akuk siin day tëddam day taxaw nga di ko jàngal naan ko boo dajeeg nit koo xam nitu bi daal te jublu ci am murid wala tijaan wala xaadir wala laayeen kooku waroo ko ree ak lum waroo bellil sa kanam fi kanam ak lu mën a def ci lu baax moo tax ñun luñ mën a def ci lu baax ak lu mën a doon ñoom duñ ko gis parce que loolu yi lañ leen jàngal mbir moom yi lañ leen jàngal moo tax ñi wallaay lancé yi mi maanaam terroriste te buñ fi amoon doole mbooleem terroriste yi nekk Mali noonu ñuy def noonu ak yeneen réew yi danañ ko def Sénégal gi waaye nag ñoom ci wax lañ toll imaginel Albadri li muy liggéeyal alquran Albadri bu yàggul rek yaakaar naa ci benn vidéo mi gis naa ko su ma jiw matul 6 mois lu tolloog 30 millions mu dajale ko jël ko tabaxee ko benn daara ba daara ji àgg su ma jiw mooy ñooñu nga xam ne dañoo gumba woon mooy sëñ boobu nga xam dafa gumba tey jàngal ñi gumba su ma jiwut maanaam gis naa daara ji daal mu tabax ko ba daara ji àgg nekk terrasse bu baax mu daal di fay maanaam dugal ñooñu noonu xoolal ma jëf yu baax yooyu yëpp muy def benn nit koo xam ne tekkiwul dara takat bu leen fàtte ne maanaam képp koo xam ne ab wahabiste nga ba pare di supporter Albadri daa fekk nekkul wahabiste dëgg rek mais wahabiste bu jëfee liñ leen jàngal nga xam ne dafa jëfee ñoom liñ leen jàngal carrément kooku mënta ñàkk bañ Albadri parce que loolu yi lañ leen jàngal waaye comme ni nga ko waxee rek maanaam yii moom mënta ñàkk ndax li feeg lu baax ak force lu bon dana fi nekk ndax lu baax ak lu bon ñoo juddoondoo te ñooy kii ba ilaa yawmi diin moo tax comme ni ko sëñ Ibra Faty waxee mboolem vidéo Albadri daal nay tas bu baax a baax seen xool di gën a dagg di gën a bon déwén incha allahu taala ñu yóbbu ko ci arène nationale ba wala stade wala fu mën a doon fa gën a yaatu ñu xam ne ñoom ci boppam ci ay caaxaan képp lañ nekk te li ñuy woote nii mën naa dox ci réew mu nekk mais réewum Sénégal moom du fi dox te wallahi comme ni ko Omar Sall naan gone yi fer nañ waaye gone yi sufiyanke yëpp fer nañ te jàng nañ xam lu ngeen xamul xam li nekk seen biir téere yëpp te danañ ko génne ñu xam ne yéen ci ay caaxaan képp ngeen nekk waaw di jaajëfal ñëpp sama ustaas boobu sëñ Ndiaga Sylla di ko jaajëfal moom it ak sëñ Ibra Faty waaye tamit comme li may faral di wax di jàllale wàll suñ bis bu mag boobu nga xam ne war naa am te sëñ Xaadim Njaay war faa jàllale mi ngi noonu sëñ Xaadim Njaay war faa waxtaane maanaam thème bu am solo boobu ndax bu leen fàtte ne jigéen ñi dañoo bëgg lu baax man xam naa ay jigéen ñoo xam ne wallahi lazim ginnaaw yàlla maanaam man maa tax ñu kiiwaat mais am na ci koo xamante ni fi mu dëkk ak fi jumaay Tuubaa ji dëkk soreewul waaye maanaam daf leen daan diglu mu ne ma man de demoon naa ba bu ñuy wax dara ci Sëñ Tuubaa sax sama xol bi day bëgg maanaam bu ñuy wax lu baax ci Sëñ Tuubaa xolam day bëgg a génn ngir lan ngir wahabis yu ko jàpp naan ko yow sëriñ bi nga topp boo dee sawara nga jëm moom sax xamul ba xam mi ngi àjjana mi ngi nangam maanaam xeetu wax yooyu ak ñeneen ñoo xam ne xam naa leen bu baax a baax ñoo xam ne wahabis yi ci wàllum bidaa la ñuy aw ak ñoom naan bidaa nangam bu ko defee ñoom xamuñu xaala wala kasiran ñooñu ci boppam ñooy wëlbatiku di waxaat Sëñ Tuubaa lu ñaaw te ñooñu maanaam seeni farata sax xamuñu ko mbooleem ñi ngeen gis ci réseaux sociaux yi ñu wax sëñ bi la seeni farata xamuñu ko moo tax bis bii nii le 7 décembre incha allahu taala fële ci université Cheikh Anta Diop bi fa lañ koy amalee bis bu mag la te ay kilifa yu mag danañ fa teew kon mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan te nekkee fii dimanche lay tombeel yéen ñëpp na ngeen ñëw képp kuy ab sufiyanke daal te sufiyanke bi maanaam muy dëgg ci yow maanaam bis bi ñun waratuñoo yem ci ay wax ci TikTok bi nii rek mais dañoo war a wàcc ci terrain bi ñu xam ne ñun ci boppam ñoom li ñuy bëgg a reyee seeni sëriñ ñoo ko jàngale war a waxtaan ci seen biir téere sëriñ lañ koy jukkee wan leen ne yéen fi ngeen aw ak fi seen sëriñ aw bokkul fi ngeen aw fi ak fi ahlu sunna aw bokkul waaye fi ngeen aw ak fi salafu saalih aw bokkul kon ñu ngi cee invité mboolem koo xamante ne nii rek ab sufiyanke nga dimanche incha allahu taala fexeel ba 7h wala 8h fekk la fa balaa saal bee fees comme niñ ko si feesle woon fa bëgg naa daal ngeen feesalaat ko bu ko defee daal ñoom buñ ko gisaatee
danañ xam ne daal ci caaxaan képp lañ nekk ñu ngi leen ci invité ñëpp. maanaam sëñ bi. daayira yi nekk université Cheikh Anta Diop. yéen étudiants yi. bu ngeen dematee guddi àjjuma na daayira yi na ngeen fa jàllale thème bi dañuy waxtaanee waxtaan bu am solo parce que bokk na ci masala mi gën a sonal diggante waa ahlu sunna bu ñu ko waxee mooy sufiyanke yii. ak mbaam xuux yee. mooy loo wax ñu ne bidaa xamuñ luy bidaa ñoom xamuñ ko. suñ xam ñaan dafa dafa leeral xam li ci saxaaba yi fas li ci suñ borom wax ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ak li ci borom xam-xam yi wax waxuma li ci mbaa yi wax. si ba faat li ci gën a yéeme xool fan yi am na benn waay boo xam ne xëy na damay bañ a tudd trop mais ku xaw a kii TikTok bi xam nga lu ma wax dañuy waxtaan bi ci biir mu ne ma man de te xam nga li ci yéeme mooy day ñëw maanaam surtout asala imam Malik boobu nga xam dara wéru ci moom lañ lay bëgg a rey naan la yow imam Malik mi nga topp sax nee na bi daan nangam xam nga lu ma wax nee na moom gars yi dañoo fexe ba kii ko bi mu demee nag ba nekk ci seen biir dugal na ci ay nit ñu bari nee na waaye nee na bi muy gën a gëstu di jàng la dem ba xam ne njëkkati yi ñu ko doon wax naan ko bidaa la gi yëpp bi mu demee ba commencé lire mbind Ibn Taymiyya ya ci aju la xam ne ñii li ñuy wax ak li seeni sëriñ wax bokkul ndeysaan mu koy rëccu lool naan ma man de si ñi gën a naqari ci àdduna mooy ñi nga xam ne dugal naa leen ci ak wahabisme nan laay def ba génnewaat leen ci ma ne ko da ngay góorgóorlu rek te waxtaan ak ñoom xamal leen ne xëy na da nga jàppoon ak li am daa bokkul mais wallaay bëri na ñu ma xam ñoo xamante ni fi mu ne nii génn nañ ci te li tax ñu génn ci mooy bi ñuy gën a gëstu seen njàng di gën a jàng di gën a am xam-xam lañ xam ne yow wahabis moom ku nar a texe wala nga am xam-xam ñor la doo ci yàgg koo ci gis am xar la wala ku nar a texee dëgg la wallaahi moom bu tëddee sax dana xam ne xamul dara ci diineem wala mu xam ne maanaam lu baax ñuru ko bu xoolee xolam dana xam ne ak naafiqan ci wala wallaahi ñàkk tekki dara léegi daal na daayira yëpp tasaare mbir mi xadara yi tijaan yi daayira yi laayeen yi guddi ajjuma yi bis boobu dañ koo war a jëmmal ba nit ñi xam ne xam-xam dëgg ci tarixa yi la nekk waaye ay xottu moo nekk ci waxaabi ak coow lu bëri wallaahi sëñ Ousmane Fall maa ngi lay ziar yónnee woon naa la ko WhatsApp sax pour nga kiiwal moom xam naa da nga ko bàyyiwutoon xel mais après nga xool xam naa waaw jërëjëf sëñ bi damaa bëggoon après ñu ngeen jéggal ma jox sama suñu sëriñ sëñ Njaga Seck incha allah moom waxoon na dina leen invité ca télé ba waaw incha allah xam naa boobu moom émission bu njëkk bi sax doon nañ ko kii man ak moom tey incha allah xam naa suba danañ àggale yeneen yi kon sëñ Njaga maa ngi lay ziar bu baax naa ko bàyyi mu kenn mënu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz Njaga waaleykum salaam ñu ngi lay ziar bu baax di kontaan ndeysaan Ibra Faati maa ngi lay nuyu di ziar ndax saay-saay si nekk bi liggéeykat yàlla dégg naa leen di gàllankoor mais daanaka du ko jar nag xam nga léeg-léeg Ibra bu sab xol naqari xam nga dama ko musa wax sama benn waay dafa am wax ju moom musa wax ni ma diw da koy wax sëñ Tuubaa ma ne ko sëñ Tuubaa dinañ ko wax ndax dafa déranger rek mu noppi ni ma wax nga dëgg de ma ne ko dafa déranger yow tam di wallaahi xam nga ku déranger moom faaw gars yi dinañ yëngu nag ni la bëgg a déconné ci sa kaw ak wér ñoo ngi ziar sëñ Abdou Khadir def nañ ay émission tey tàmbali nañ ko xam naa xëy na suba dinañ ko mottali comme ni nga ko waxee rek bis boobu ci lay tàmbalee ne ko ñëpp waajal mu fas nañ ci yéene liggéey yiñ ci war a liggéey yëpp dinañ ko def ngir jëmmi yàlla ak taxawaayu mag ñi Ibra Faati nag yow li nga wax rek gis nga albadri ku xam baayam xam ni defagul dara ci àddina wallahi man maa xamoon baayam bu wér a wér tey maanaam baayam ab magasin bu mag la yoroon ca Kaolack di fa jaay jóge Kajoor ndeysaan dem newetaani fa ba mu demee ubbi fa magasin bu rëy di jaay ba yàgg leeruk alxuraan dugg ko waaw akbar mu xëy rek woo waa dëkk ba ni leen kaay leen jël ñim daan jaay ñëpp mu leen kenn ko ne na yanu allahu akbar nit ñi yanoo ba bitig ba ni pëng mu tëj bitig ba daal di ñibbisi Kajoor xam nga nuñ ko mujj di wooyee maanaam jàngoro moom ak ju la mën a dal nag lu la mën a dal ci àddina da nga koy xaar altine yi ngaay ba ñëw mu jël loxom teg ci sa bopp raay la nga jóg dem saw yoon ñu naan ko alaaji sëriñ Gay raay mu sedd man dama koo xamoon boo ko musaan gis nii albadri di muuru bopp bi maanaam
noonu la meloon moom moo dàq Abdou Albadri nag ndax dafa njooloon am yaram rafet lool macha allah. ndeysaan mel noo xam ne bàyyam dafa civilisé woon ba bokk gisee perkaal rek la daan sol nag yu weex grand bu perkaal yu weex muuroo lu weex toog altine june man ba léegi rek am naa sama xarit boo xam ne ñooy ànd léegi mag la léegi méttitu biir wi ko daloon Alaaji Sëriñ Géey bi ñu ci tegee loxom boobaak tey jii jàmbatatul amatul lum jàmbat ci li tàmbalee ci dënnam jëm suuf. moo tax ñuy wax ci moom xam nga nit da nga ko dut xam da ngay daje ak moom ci internet bi rek defe ne sa morom la. non duñ ko xam. waaw dañuy jàpp ni day doog a jóg rek. dañuy jàpp ni day doog a jóg mais Alaaji Sëriñ Géey raay mu sedd boole ci Badar Géey ku xam seen dëkk. wallaahi ku xam seen dëkk. di nga xam ni ñii sëñ bi Badar jigéen ñeeg ñëpp a mokkal Alxuraan. Sénégal ñoo am dañoo xamut ci réew mi dara dañoo xamut ci cosaanu réew mi dara dañoo xamut ci dëkki jàmbaar dañoo xamut ci nit ñi nga xam ne ay gaynde lañ. dañuy dund jéemuñu ko jàng nit ñi dañuy dox nii rek. topp TikTok yi nga jëm koo def morom. waaw topp TikTok yi rek. xam nga sëñ Mbaye Jaxate dafa waxoon TikTok yi rek di dundee loolu rek. waaye bon sëñ Mbaye Jaxate dana li xew ci jamono bon mën na fukki yëf ak ñeneen. yàlla nañu may déglul ma nettali ko rëy ak kañaan ak dogu mbokk ak di xas ku la gën fopp ak di yeb ku la man dañuy fekk koo xam ne moo man seen waajur ñu koy font ak jëw nit ak beru ko. cey sa waaja sëñ Moussa Ka feelu ko ni ko ŋaaxi tukkal deesu ko perngal mbocco. Pema. Demal naa Pema. C'est quoi Pema? neel kay mu tëj am na koy wax de nee ko mu tëj. naa ne ci reerukaay ba. nekk ma ci may de cim naanukaay was laa ne naanukaay was. aga bëri caaxaan dégg nga Ibra Faati man daal li ma bëgg mooy. ŋaaxi tukkal deesu ko perngal mboccoor. maa la ko wax de xam nga loolu gone xamuñ. tukkal gu mag gu ni gaax fenn wala mu ŋaax. ñaar yëpp mën na ko tekki. yéen ñu xamul tukkal gileem tukkal gu mag. waaw fu mu ni ngaa fu mu ni ngaax mën naa tekki ñetti way ñetti wolof. ngaax mooy daan nañ ko def loolu ñuy gàcc am na benn kii buñ daan roof dana tekki loolu dana tekki itam man maa koy tekki itam fu mu ni ngaax wàcc fa maanaam boo fa yegsee di nga xam ne lii du gëlëm gi ndaw fi toogoon. maa la ko wax de. mën naa tekki ŋaaxu gëlëm gu mag. wute nag gëlëm gu ndaw gu ŋaax. maa la ko wax de. xam nga ba sëñ Tuubaa di dajeeg. boccoor rek duuduma mbay. maanaam sëfut gilem bu mag kenn du ko sëfut gilem bu mag kenn du ko saf gilem gu ndaw. waaw moom laa jëkk a wax loolu laa jëkk a wax mais man wolof yi dama koy teg maanaam wayi mag ñi dama koy jël tekkee ko ñetti waaw man maa koy jël mais sëfub gëlëm bu mag moom laa wax léegi ni sëf daa nga gis sëf boo xam ne am na kii buñ ciy roof boo xam ne sëf ba dana doon sax ñaari côté yoo xam ne dañ koy gàcc nga loolu lañ daan wax gàcc nga. loolee de su ko mboccoor gëlëm gu ndaw mënu koo yanu. waaw ku bar. boo demee keroog bi sëñ Tuubaa di wax naan sëñ Musaa Kay wax naan keroog la Bamba gisee duuduma mbay duudu nga naa ko Bamba bay du sóoru boy. la ilaha illallah. nee na keroog mu naa ko ndaw du ballam saamaan. Cheikh Bamba naa ko ndaw du ballam saamaan léemu buusu ko duusi géej day baawaan. tey loolu laa wax ngóor soosu ngeen di wax xaw ma toos la xaw ma taas. ma ne ko soo xaman waa Badar gii di nga leen moytu. di nga leen moytu ma ne ko lu leer laa lay wax kii baayam laa la wax addinaa ko daan wër. barke Seydina Mohamed baayam addinaa ko daan wër loola musa dal ci addina bala maanaam boo ko gisee bala ngaa ñibbi mu wër. wallaahi. bu leen ko teg nii ab dof de Bassirou Gueye mi bu leen ko teg nii ab dof de baayam na sëñ Fallu daan sippee ay yëf ci kanamu nit ñi foog noonu la baayam meloon te nii mu ci tàmbalee doxe bir na ma ni kenn du ko ëpp baatin ci kër baayam. parce que li muy liggéeyal alxuraan bi alxuraan jafe dëgg ci la ñëw taxaw di def loo xamee ni yéem na réewum Sénégal lenn rek laay wax nag lenn rek laay wax mooy état wu Sénégal jot na nag ñu jël Bassirou Gueye bi
xawma Basirou Gueye Albadri takkal ko raaya woo xam ne àddina yëpp dinañ ci teg bët lii nag bu yàlla takkal na koy médaille ba pare mais dafa am lool faw ñu reconnaître ko Basirou wallahi non kooku faaw ñu reconnaître ko maanaam dafa toll foo xam ne nii dafa mënut a ñàkk bu ko yàllaa koy def yàlla moo koy liggéeyal moo koy mënatu la ñàkk waaw mënatu la ndax gis nga waaw sëñ bi billahi da ngay gis gone yoo xam ne ni déegu gaaw gi ñuy gaaw ak torox gu gaaw gi ñuy gaaw laal luñ wërta laal seetaanal rek du man maa la ko wax barke Muhammadu Rasulullahi seetaanal tuuti kooku ñuy wax tons moom du ko def dara de mais ñaari couvrir yi koy couvrir muy alxuraan mi koy couvrir ak kër baayam gi ak li baayam liggéey ci l'islam liggéeyal ko alxuraanul karim nee naa la baayam dong laa xamoon ci Sénégal ko Alaaji Serigne Gueye raay mu sedd noonu lañ ko xamee woon Alaaji Serigne Gueye raay mu sedd man dama ko xaman man bu ma tey ci suba maa ngi moom tey ci suba dama ko koy wax ba mu daanu dañuy waxtaan ci baayam ba mu daanu ma ne ko yow dafa goo fi dara yow dafa goo fi dara bàyyeegoo fi sa kër bàyyeegoo fi sa magasin ni nit ñi kaay leen jël wallaahu maa ngay daw liggéeyale alxuraan ma ne ko yow dafa goo fi dara di ma ne ko wilaaya wa sa baay amoon nag man wu ko raw laa bëgg nga am ko moo tax ay tons ak ay yooyu wahabit yi façon bu ne la ñuy jaaree xam nga ni fan yi góor jigéen yi lañ jël ak ay kalaato tons gi di leen dugalal xaalis ñuy dagg ay saaga parce que ñi ne Sénégal buñ leen yónnee xaalis dañ leen di jàpp tëj ci kaso bi ñene bitim réew mënatuñoo saaga ndax Ibra Faty parce que ni leen Ibra Faty di tudde la xam nga sëñ Maroc yow sëñ Maroc jooju kooku mënatu la saaga dara ndax ku mu saaga ñun la luy sëñ Maroc te Ibra Faty yaa def loolu léegi nag ñoom dañuy wut ay moyens yoo xamee ni seet saagakat yi te biir na ma ni waa ji da cee gën di baadoola waaye bu ñu ñemee woon ñeneen ñi gën a viral ci TikTok bi suñ leen ñemee woon est-ce que sax proposé wuñ leen xaalis waaye ñooñu nitu tariixa lañu. dëgg la de parce que foofu lañ toll ñoom foofu lañ toll amuñu dara amuñu xam-xam amuñu lenn. xoolal niñ daggee vidéo bi. waaw gis naa ko laa gëm. moom laa yaakaar moom laa. waaw gis naa ko. ñu dagg ko def ko jël fa. mais dama ko romb def fa sëñ Touba. Ibra man dama ko romb dama ni ñoom ñooñu sax boo ciy waxaat yaa ngi leen di gën a mayaat doole en tout cas ngaaxi tukkal kenn du ko perangal mboccoor sëñ Touba loolu la waxoon Duudu ma mbay ni ko tey nga xam ni ndaw du ballam saamaan léemu ko buur si duusi géej day baawaan nee na Duudu ni ko tey Bamba yow yaa pànk waaye sëñ sépp maa leen sànk lan la ko sëñ bi tontu ni ko ndaw di sóoru maasam baayam rawatina ko war a maaseeg maamam ku war a maaseeg maamam dafa am yoo xam ne jërut wax seetaanal rek ñun ñu ndaw ñii rek vidéo boobu bañ ko gisee coowuma ci xooluma ko damaa toog bàcc li ilaa fi Xuraysin darajay Muhammadu Rasulullaay bàcc ko moom man damaa xam ne fii lay jaaree yàqu parce que man ngaa laal ñu tekku dara comme waa keneen ak keneen bu defee loolu fu mu jëm keneen ak keneen bu defee loolu fu mu jëm am na ñoo xam ne boo leen laalee maanaam yow foofu yow maam plafonné nga te nit bu plafonné rek ci wàcc la jëm xam nga àdduna moom dara dafa waaw seetaan ko rek bu fekkee ni ala la ko tax a jóg giñ naa ci Rasulullah di nga gis mag mu ko paralysé loo dootu wax Ibra Faty fan yee rek am na ponkal mu ma dajel moo xamee ni billahi non am na yoo xam ne du ma ko wax sax gars yi ñoo ngeeg bàccukaayu kurus yoo xamee ni ci lii ilaa fi Quraysh nag bismillahi rahmaani rahim ak yeneen yëf yi buñ la koy dóor nga yàqu kon yooyu jërul wax man daal kontaan naa ci yow man sama xol dafa sedd ci yow yow yaa ngi wax ay Albadri mais jëf ji ngay jëf nii jëf ju rëy nii jëf ju toll nii ba barki démb vidéo bi ma lay yónnee
xawma waa ji benn pël Fuuta sëriñ imam pël Fuuta toog naa leen lii ngeen def daje bii ngeen daje xam nga ne kon yëf yaa ngay tas. ta kay ba xawma ko ku mu doon nag. ndaje boobu xam nga kañ la. waaw bi Albadri demee Grand Théâtre. waaw docteur Lo ak mbokki defe am yi rek. ca lañ ko def waaw ka seen foofa lañ daje seen dimanche bi waaw nga koy paa boobu xam nga ma nga ñoo ngi koy wax naan waaw léegi nag nañ bàyyi ba ajjuma ndax dinañ ci xutba léegi nag maa ngi leen di may ndax ajjuma dinañ ci laal dara duñ ci wax dara te fu ne nii bu doon Albadri daa taxaw fii ne Sëñ Tuubaa mooy yàlla wala nang ñu ne waaw dañuy bokkaale waaye léegi daa taxaw yàlla kenn la yëkkati alxuraan ne mooy téereb yàlla bi léegi nag yéen tey mooy téereb yàlla bi wala yow nga naa ñii ay bidaakat lañu ñii ay bidaakat lañu kon kay jàng alxuraan jërëtu ko nag xam nga ni gone gu ndaw gii xanaa xamoo ni yow Ibra Faati silmaxa bi ñuy wax man yéemu ma ndax silmaxa yàlla da ciy dëxañaale yëfam xam nga kan moo yéeme ci yëf yi xale bu tuuti bu ndaw bu tuuti bi mooy lu ndaw la rek jommal adduna yàlla ci li ma koy wax gone gu ndaw gi leer na ma ne mooy saa baay xale boobu moo jommal addina xam nga silmaxa ñun ñi dëkk ak ay silmaxa am ay doomi di jaay yi silmaxa ñoom soxna Xadi Njaay soxna Faama Njaay ñoom dinañ xam ni ñii yàlla da leen jox geneen silmaxa leer buy ñëw yàlla da koy mayaale kéemaanam geneen leeru da koy jox ni mu dul gisee ci bët yi waaw noonu lay gisee leneen waaw lu kooku loolu du ma yéem man waaye xale boo xam ne ni ma ngi ni jàkk ci ay bëtam di mën a fo xam ni ñuy foowe di jàkkaarloog fo di jàng alxuraan di waaw xale bi toog waxuma la dara bu waaj yi dellu ginnaaw sax bu waaj yi dellu ginnaaw ni ko xale bi leerale loolu moo yëm ñëpp ci xale bi 7 ans barkeb Sëñ Tuubaa kon dafa am yoo xam ne wahabit yeeg yëpp jarul sax ñuy waxateeg ñoom tontu li daal mooy lii ku man defal maam dañ leen a wan ne ndekete yéen yuru leen dara wahabit si yuru dara ay bandi la ñuy yar di ñoom ay bandi la ñuy yar di ay bandi non ay ancien sàcc ancien rappeur ay sikkim yu gàtt ay ancien rappeur yoo xam ne ay bandi la ñuy doon xam nga ni buñ demee ba seen taawakat yëpp ñi nga dajale waaw si Omar Sall moomu ngay wax bam yàgg sëriñ bi ne leen guddi gi daganal naa ko xam nga mën a fen yooyu kuy daganal ak guddi waaw dama lay wax xam nga kon moom yàgg naa njaaloo boo demee ma wax la tey Omar Sall ma dolli la ci tey bu baaxoon soo demee yëmbal kër Alaaji Daam Joom Maasoor boo doxee tuuti ñaari minute kër baayam a ngi foofu jàkka ji baayam for daan jiite ngi foofu fi ne doomu magam moo fay jiite maanaam doomam rek mbalaanu wasifa ma ay jamono baay Omar Sall ko daan jiite wallaahi baayam doonoon ku baax waaye xool ko ni mu mel ni mu xasaroo ngóor soosu doomu magam boobu boo ko gisee da nga koy bëgg ngir tarixa tijaaniya xale su tuuti la kere bi ñuy ubbi jumaa ji moom lañ ko teg ci loxo mu jiite ko mais dafa am yoo xam ne sëñ bi daal yàllaa ngi tontu yàllaa ngi nuy tontul kon nag fi may daaneele mooy bis bii ñuy def fële ca Grand Théâtre nañ ko waaj ca université Cheikh bis bi sëñ Abdou Khadir moomu ko université waaw bis bi sëñ Abdou Khadir moomu ko Xaadim Njaay moomu ko kenn moomu ko xam nga ko moom mooy comme lii Albadri def nga xam ne addina yëpp a màbb ñëw noonu lañu ko moomee moo tax man ma teel a tàmbaleeg sëriñ bi def nañu tey benn émission suba dinañ defaat li ci des ajjuma incha allahu taala bu ma fekkee tàmbalee liggéey parce que maa ngi congé bu ma tàmbalee liggéey rek dinaa ko dugal bu ma tàmbali wuli liggéey dinaa la boole ku la jël direct mu jël la ci rajo bi nga woo Sénégal yëpp ñu fekk la ICAT 2 jeex na tàkk ndax nag araamut garaawut sëñ Touba kere ba mu naan cëpp ca biroom ndar ba mu naan cëpp ca biroom ndar ba ndax tubaab yi dem dégg nga da doon réglé ji sunu problème la doon réglé ji kon sëñ bi Mbàkke sëñ Abdou Khadre boo jógee ni damay walanteeru pour def loolu jërëjëf